dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته بكي جلدي سن بكو سن خريج سن صبي شيخ أحمد التجاني ndaw dellu si na fas yéene waxtaan ak yéen ci ñaan gu am solo mu di duaa u sayidina Xadir muy ñaan gi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci nitu yàlla bu mag bu ñuy wax sayidina Xadir muy góoru yàlla gi nga xam ne moom la yàlla waxoon yonent yàlla Muusa ne ko demal fekk ko ca majma al bahrayn mu jàngal la ci xeeti xam-xam loo masta xam yonent yàlla Xadir moom nag ci moom la mag ñi jëlee ñaan gi di ñaan gu am solo mu di duaa u sayidna Xadir ñaan gi nag mag ñi wax ne boo ko jàngee ci aajo fokk mu faju soo ko jàngalee ku feebar fokk mu wér soo ko jàngee fekk yaa ngi ciy jafe-jafe fokk yàlla génne la ca jafe-jafe yooyu moo xam dañ la tëj kaso moo tax kon ñi nekk ci kaso yi dañ koy jàng moo xam da nga nekk ci commerce boo xam ne dafa dem ba am ay jafe-jafe wala nga nekk ci tukki tabarakallahu am ay xat-xat ki jafe-jafe wala nga am jafe-jafe ak sa soxna wala yow soxna si yaa am jafe-jafe ak sa borom kër wala sax borom kër gi moo am jafe-jafe ak i njabootam ndax na mu bëgg njabootam meluñu ko buñ dee jàng ñaan gi yàlla daf leen di dimbali tabarakallahu ba seen aajo yooyu yàlla da koy faj rawatina ko xam ne dafa nekk ci nattu yoo xamante ni benn ay alalam mu ngi yàqu wala ay feebar yu tegu ci kawam tabarakallahu wala boog fa mu nekk sax nit ñi bëgguñu ko tabarakallahu mu ñàkk xorom lool ci ñoom soo day jàng ñaan gi nit ñi dañ lay bëgg tabarakallahu ñaan gi nag am solo lool ba nga xamante ni mag ñi dañ daan ñaaxaate di ñaax seeni njaboot ñu koy ñaan ñaan gi nag moom leen bindal noonu ci écran bi neex na mokkal ñeenti phrase rek la ñaan gi moo di bismillahi ma sha allah la yasuqu alxayra illa allah bismillahi ma sha allah la yasrifu alsuu'a illa allah bismillahi ma sha allah ma kaana min nicmatin fa min allah bismillahi ma sha allah la hawla wala quwwata illa billah loolu mooy ñaan gi tabarakallahu kon nag bismillahi ma sha allah ngay baamtu rek ñeenti yoon bu ci nekk rek nga am loo ko booleel bu njëkk bi yaa ngi ko boole la yasuqul xayra illa allah ma sha allah bu ñaareel bi maanaam bismillahi ma sha allah yaa ngi ko boole la yasrifu suu'a illa allah bu ñetteel bi yaa ngi ko booleeg ma kaana min nicmatin fa min allah bu ñeenteel bi yaa ngi ko booleeg la hawla wala quwwata illa billah kon nag képp koo xam ne bëgg nga ko mokkal ñu ngi ko bind noonu tabarakallahu boo nekkee ustaaz bu sawar rek mën na la ci jàppale nga mokkal ko ci diir bu gàtt di ko jàng nag ci lu dul lim jàng ba sonn bàyyi wala di dox di ko jàng mu miin ko sa làmmiñ miin ko nga koy wax baax na wala itam nga tànn waxtu yi nga xamante ni waxtu yu ñuy nangu ñaan la waxtu yi ñuy nangu ñaan nag bokk na ca bu guddi gi demee ba yegg ci xaaj bu mujj ba nga xamante ni jege na fajar nga yeewu ci waxtu woowu tabarakallahu li ñuy tuddee nodd bu njëkk noddu yeete yooyu soo yeewoo ci waxtu woowu julli sa ñaari raaka nekk ci rek di ko wax bu la neexee nga wax ko ak lim jàng ko ñeent fukki yoon ak benn baax na jàng ko juróom-ñaari yoon baax na jàng ko itam limu latif 129 baax na jàng ko 314 limu ahlu badr baax na mais itam di ko jàng salim moom moo ëppati doole waaw di ko wax ba sa lamiñ miin ko di ko jàng itam maanaam gannaaw boo naafila sa ñaari rakkaay yoor wala ñeenti rakkaay wala juróom-ñetti rakkaay yi baax na ndax waxtu yooyu waxtu yu ñuy nangu ñaan la
wala sax bu ilimaan bi toogee ci minbar bi di xutba, bu xutba première xutba ba toog diggante boobu bu sa làmmiñ bare nga ñaan ko fa baax na. wala tàkkusaanu ajjuma nga koy ñaan ci barab boobu itam baax na, ndax waxtu yooyu waxtu yu ñuy nangu ñaan la. wala bu taw dee wàcc, ndax bu taw dee wàcc itam maanaam jamono la boo xam ne dañ ciy nangu ñaan. kon nag ñaan la boo xam ne daal képp koo xam ne mokkal nga ko di ko ñaane say aajo, li gën a wér mag ñi wax ko te muy lu dëggu loo xamante ni lu ñu nattu la muy lu wér, mooy yàlla dana faj say aajo, dana nangu say ñaan. kon nag mu ngi noonu, bismillahi ma sha allah la yasuqu alxayra illa allah, bismillahi ma sha allah la yasrifu alsu'a illa allah, bismillahi ma sha allah ma kaana min nicmatin fa min allah, bismillahi ma sha allah la hawla wala quwwata illa billah. kon nag ñaan gaangoog ñu baaxee leen ko, di ñaan lépp lu ngeen ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu bi jaahi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.